salaamaaleykum patriote yi ziar naa leen bu baax a baax di leen bégee maa ngi nii ci julli gi di baalu patriote yëpp ak di ñaan yàlla may ñu fekkee ko ay at yu bëree bëri ni mu demee nii mu continuer nii xar yi am nit ñi julli ci jàmm ak salaam dem tabaski ci jàmm war a ñibbi si jàmm. am na ñoo xam te ne seen xol du neex am ñoo xam te ne mbir yi ni muy doxee nii victoire président Diomaye bi bett na leen xalaatuñ ko ndax yaakaar nañ ñoo nekk président ndax tax toog nañ fii daal ni bu ñu gungee Macky Sall ba mu romb porte bi rek wax ay wax doon déliré ci délire yooyu nag ci lañ nekk ba léegi. gis naa benn patron de presse léegi bi mu jullee ba pare dof weesuwul sëñ Bada di la interviewé dof weesuwul Serigne Bada moo ko doon interviewé loolu mooy war a ni dof la ba pare amul fit mu ni moom nekk sàcc moo ko gënal nekk fenkat mais amul fit su amoon fit dafay taxaw wax ni diw bii mu fenkat la amul fit day wax di sànni daan na wax di tudd Macky Sall mais bu dee am na fit guerrier li muy wax gëm na ko na tudd turu ki muy waxal mais amul fit fii ñenn lañ fi gis ñuy fen Sénégal fii nii